gis nga ñun mën nañoo rayante suñu biir mën nañoo waxante dëgg mais koo ci laal rek laal keneen ka ca des loolu mooy Pastef du parti Pastef leneen la lim doon kenn xamu ko mën nañoo rayante suñu biir mën nañoo xuloo mais kenn du dem ñun on est des frères li ñu lee c'est autre chose bu leen fàtte ne dañoo am suñu frères yoo xam ne dañoo dee ci combat bi ñooñu boo xalaatee ñooñu boo bëggee bàyyi sax doo bàyyi c'est que nag opposition bi ñoom loolu lañ mënut a comprendre quoi ñun li ñu liyee ak Pastef c'est autre chose dafa yaatu en fait ay booy Dakar yeneen booy yëpp amul kenn ku ci bàyyi dañoo mel rek parce que nit ki moo nekk dund ak Macky Sall ay responsable am di la corrompre ngay dem manifestation. Man booy Dakar bi ma xam daraan dem Joal fu ne la daan dem booy Dakar bi ma xam dagg leen loolu yónnee ko booy Dakar bi ma daan dem daraan dem massification fii ba ay Joal bi yëg ci ay cag-cag kooku su meree bàyyi ko rek kooku su meree da nga koy bàyyi rek seetaan ko mais day ñëwaat demul fenn dafa am lu ko métti li ko métti mooy fereeram lañ jël tëj ko ci kaso gi waaye yéen ñëpp xam ngeen ne saaga Macky Sall saaga rek daganul mais Macky Sall lim de saaga gën a ndaw ci ay mbiram yàgg naa ko wax saaga du ma ko rafetlu tey du ma ko rafetlu sëgg mais dama ne saaga Macky Sall dagan na xam nga li tax mu dagan Macky Sall bi koy état du Sénégal bi koy Abdoulaye Wade di jox réew mi mu ngi woon dette bi mu ngi ko bàyyi woon ci 3 300 et quelques milliards Macky Sall bi muy jox nguur gi bàyyi jomaay dette baa ngi toll ci 18 000 milliards 559 millions Macky Sall bi muy jox nguur gi bàyyi jomaay tëj na lu war a toll ci rey na lu war a toll ci 80 sénégalais ak ñaari gendarme yoo xam ne dañoo disparaître pour la première fois ci histoire politique du Sénégal Macky Sall bi muy jox nguur gi bàyyi jomaay boobu tëj na lu war a toll ci 2000 jeunes ñii dafa jël ñii ñam leen pees lañ jël di kepp awra booy yi ba ñu ci bëri yàlla dafa dogal nekkatuñ góor. démb am na ay patriotes yu ma dégg ñu génn di attaqué Ousmane Sonko ñi nee nañ Sonko dafa seetaan Azura Sonko seetaanul Azura parce que ba nga wax ko dëgg jotee wax na ko ba mu jotee vraiment wax na ko dëgg. dafa am la nga xamante ni nag man yenn patriotes yi su ma leen déggee ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko man du ma leen comprendre saay ñun Sonko la ñuy topp Sénégal Sonko lañ bëgg. fi mu toll nii am na ñu si bari seen mer ci panel lañ ko wane ñi taxaw fii démb damaa ruus am ñoo benn vidéo ñi taxaw ñëpp Sénégal gépp di leen seetaan nga naan waa bàyyi na Ousmane Sonko daf ñoo wor Ousmane Sonko dafa wor booy bi ban wor. ma ne ko décidément le ridicule ne tue pas au Sénégal décidément Diop Taïf kii kan la Diop Taïf tu oses venir ici pour nous donner des leçons de morale mais toi tu donnes des leçons de morale à qui kan ngay wax nañ bàyyi suñu noonu xel. Mais Diop Taïf arrête tu dois arrêter mais Diop Taïf yow démb buntu cybercriminalité loo fa waxul danga koo fàtte Diop Taïf yaa njëkk a pokaleero écarté di wax ay bal ñu tendre la ay micro Rousseau xalaatoo xooloo ne suba dina jot xooloo ne bës dina jot danga wax Ousmane Sonko lu la saf lu la neex la sentir wax nga ko yow Diop Taïf te yow yaa waroon a calmer jeu bi match bi mu tàngee ba tàng yow yaa waroon a calmer jeu bi mais tu ne l'as pas fait da nga dem ba ci bitig ba nga jënd sa essence jënd sa pétrole jënd sa almet yu doy ñëw costal ne leen pokaleeru leen Diop Taïf yaa ko def je suis désolé de te le dire mais sa sortie laa doon xaar ma ne ko yow fi mu ne nii gàcce danga ku la xool ak nii ngay waxee ak ko xam ne gàcce ngi lay bëgg a rey. Azura nag li wolof naan mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk Azura c'est notre frère te c'est une personne boo xamante ne bii il mérite notre soutien parce que nag quoi qu'on puisse dire Azura am na benn symbole bu muy dégager ci Pastef mooy moom moo yor flambeau moo yor drapeau bi. lenn Maître Doudou Ndoye bi daan def simple émission nga xam ne défendrul kenn
da doon indi livre am di citer ay article tey muy def conférence de presse pour défendre client am mu naan ñu yoon moo ko bind mi ngi sa article nangam la newul article 1 article 2 maanaam newul article teg si chiffre article nangam la rek la wax. naka la ñuy xamee léegi ban article la ñun ñi nga xam ne duñu ay avocat duñu ay juriste déglu leen ko après ma ñëwaat. Farba Ngom mi nga xam ne moo lu jël avocat ba ñu koy woo administration police bu tudd dikk moo ko woo jox ko convocation bu tudd mandat de comparution lañ ko wooyee. yoon daal di bind ne koo woowee façon boobu bu ñëwee war nga ko laaj lépp ci bés bi balaa nga koy yóbbu kaso yoon ko bind de du man article nangam la ñoo ko déggandoo néew ñu article bi la de mais article nangam la léegi ñun naka la ñuy xamee dëgg la wala du dëgg. te Farba Ngom buñ ko woowee buñ ko déglu woon dina teg question di teg ay terrain ay xaalis bu bëri yenn maanaam sax ñu woo la kenn laaju la dugal la kaso ñu xoolaat beneen dossier boo xam ne bokku woon bu taxaw ñu tëj la gisaat beneen dossier boo xam ne bokkul ñu woowaat laaj ñu la tëjaat la kaso daa yenn maanaam balaa ci am jar woon ñu lay woowaat comme que yaa ngi kaso kay. gis nañ beneen dossier bu bokkul la moo tax ñu lay woowaat bu la laajul mën nañ la bàyyi si kaso bi rek mais ñu woo la ba nga ñëw laaju ñu la ñu tëj la kaso mënul maanaam te boo waxoon article sénégalais mën nañ dem vérifier li nga wax article li nga wax tamit yennul maanaam ñëwoon nit ki ba mu ñëw laaj ñu ko dañ koy toppee ñu tëj ko kaso première fois ñu xoolaat beneen dossier bu bokkul ndaxte waat nañ ko moom ak Tahirou Sarr fan yii paas mais waat boobu ñu ko waat laaj ñu ko de dañ ko waat bu mu ñëw di tëjaat ko kaso ndax Sénégal neex na. kon ñun ñëpp xam nañ ne Azoura nit la koo xam ne ci ñun la bokk li ko dal nag moom dañoo saaga Ousmane Sonko ndey ñu ne ko muñ mu def réplique man bu doon man loolu laa mel non man boo saaga Ousmane Sonko dama lay sama kanam ñi ma xam nañ loolu ñi ma xam dëgg xam nañ ne ku saaga Ousmane Sonko sax damaa xeex ci Ousmane Sonko ba taay ñi ma xam dëgg Ousmane Sonko du ma kafe lu ne mel ku saaga Ousmane Sonko sama kanam maa yow dañuy rax koo mën a doon am naa ci problème boo xam ne médiatisé wu ma ko sax am na benn agent bu saaga Ousmane Sonko sama kanam ma saaga ndayam loolu sama nature la loolu laa mel man en plus man saaga bëgguma ko pour man saaga comme j'ai l'habitude de le dire à travers mes vidéos bien mes lives l'insulte c'est l'arme des faibles saaga ndey du yëfu gor pour yàlla du saaga Azoura c'est un patriote ci ñun la bokk kilifa goo gis ci àddina yàlla dina ko am lu mu ko jox donc mbooloo boo gis rek day am ñoo xamante ne bi mën naa doon catli Azoura il est de nature comme man mag moom ñoo yem man li tax man tam ma di def laay xam naa sama bopp ni may waxee nii man noonu laa mel man dama naqari deret dama am crise d'autorité et ma réaction est très négative même moo tax du may participer ci ay live Azoura ci jur gi la bokk c'est un frère on doit le défendre sa mbokk bu juumee da nga koy wax ne ko ah tey juum nga waaye nag du tere nag buñ ko gaa yi bëggee sàkkal pexe nga taxaw man loolu mooy sama rôle loolu laa def bi Azoura wàccee yoon bi dama ne ko man kat su ma sañoon doo def li ndax kat Ousmane Sonko ku ko wax li daf may métti mais biñ ko naree saraxe sama deretu patriote dafa jug yëngutu waaw li ma yëngal boobu leneen la bi ma xamee ni ñi dañ koo bëgg saraxe damaa jug taxaw nekk ci wetam doon ci xaar rek tamit la ko ci fekk man fekk ma ci ñun ñëpp buñ xëyee li ñu yóbbu kaso la ñuy def mooy wax ñun ñëpp buñ xëyee li ñu yóbbu kaso donc ci la ñu nekk mooy dañuy wax képp koy wax di nga mës a dem kaso day yéex mbaa mu gaaw
mais képp kuy wax di nga mës a dem kaso te képp kuy politicien yi tamit jàppal ni bés dina ñëw nga jëm kaso ndax ñëpp xam nañ ne politique moom daanaka yëfu kaso la waaw mais Azoura c'est notre frère il a beaucoup combattu à nos côtés donc c'est pas le moment de le laisser en pâture. Azoura il a beaucoup combattu à nos côtés dafa daj lu ne ngir Pastef lu ne ci Pastef c'est que man je l'ai écrit tout à l'heure sur ma page Facebook ba gars yi di ma tuddee Aliou Tine bu Pastef man gars yi loolu lañ ma tuddee parce que sur ma page Facebook damay dénoncer damay wax peut-être yéen ñu bëri da ngeen may gis TikTok may def ay vidéo mais bu ngeen di def Facebook di ma suivre da ngeen xam ne man tout le temps Facebook laa ëpp lu may communiquer que sax ko Pastef parce que man je suis trop Facebook quoi man TikTok damay ñëw juste def benn vidéo jàll mais man je suis trop Facebook donc fa laay nekk di wax genre xam nga lu ngi noonu mais Azoura c'est quelqu'un boo xamante dañ ko war a support ci njur gi la bokk kum gënul nekk patriote gënoo ko nekk patriote donc c'est pas le moment ñu koy charger ak di ko wax kàddu gu teggi nawul il est un des nôtres ci ñun la bokk c'est un vrai combattant ñun li ñu xamoon démb ak barki démb mooy lu métti dañoo war a jàppalante suñu biir man idéologie boobu laa gëm loolu bokk na ci li tax ma gën a bëgg Pastef bu méttee dañuy ànd ak yow bu naqaree dañuy ànd ak yow loolu mooy suñu idéologie parti et loolu day doon loo xamante ni saa su ne day gën a neex Ousmane Sonko léegi nag njàngat mi mooy ba xam Ousmane Sonko taxaw na ci wala taxaw loolu mooy point bi d'abord Maître Cheikh Larifou Maître Bamba Cissé yéen xam ngeen ne ñooñu di ay avocat yu ndaw ñooñu déplacé leen du loolu ñaar ñooñu noonu lu wér moo leen déplacé xaalis bu baree bare moo leen déplacé te Azoura bi nga xam yorul lu suukar màdd ba mën a yëkkati ñaar ñu ni mel Maître Cheikh Larifou ak Maître Bamba Cissé bokk na ci ak avocat yi gën a crédible fii ci Sénégal donc n'importe qui du leen jël te ñoom duñ défendre n'importe quoi parce que dañoo am ay principe donc Ousmane Sonko ñëw na ñaareel bi tamit ñu naan man bàyyi naa Pastef dama. Diop Taïf tu dois revoir ta communication sa communication bu médiocre nga yor boo xamante ni kenn xamut lan la tu communiques très mal dama ne la yow yaa dem ca làmb ja yaa dem ca arène nationale ut say communicateur traditionnel ut say woykat ut say danseur du barkal la ut say mbër yu ndaw ubbi baal bi nag ni leen bokk leeru leen fëlaale leen sànneeku leen lu leen neex wax leen xale yi na fi écarté di wax ay bal innocent qu'ils ont été gis nga Ousmane Sonko dañ koo war a dimbati ku ko yërëmatut ba ko yelwaanam Ousmane Sonko est l'absent le plus présent dëgg la de demul biir buntu cybercriminalité taxaw fa parce que posture bu mu am la il est le premier ministre de tous les Sénégalais il n'est pas seulement le premier ministre des Pastéfiens non Ousmane Sonko il est l'absent le plus présent boo déggee ma wax loolu mooy avocat yi fa taxaw yépp xam nga ne bu nit ñi dofa xam nañ ne Ousmane Sonko moo leen fa yabal ndax nag nañ waxante dëgg bu doon Azoura day fay avocat rek amul njëgu maître Ciré Clédor Ly qui est un avocat international d'un homme de multidimension maître Bamba Cissé Chérif Larifou maître Abdinar Ndiaye avocat yooyu daje fa di ay kàngam nga xam ne ils ont été respectés par tous les Sénégalais à travers leur travail à travers liggéey bi ñuy def bu remarquable kenn déggu leen ci caaxaan ñooñu ñoo ñëw taxaw Azoura kon donc Ousmane Sonko bu loxoom nekkutoon ci biir kon du ngeen fa gis avocat yooyu nit dangay dawal sa xel gis nga nit dangay sóoraale say noon man danga maa bett nag danga maa bett torop ndax yow man yaakaaroon naa ne bés bu ñuy xas Ousmane Sonko yow duma la gis ci biir yow Diop Taïf je suis désolé de te le dire maa tax sa photo fu la neex demal waaye lii maa la ko wax te boo ko déggee di nga ne la lionne de lii Fadilou Keita moo ma waxoon lii tu dois revoir ta communication Diop Taïf moo ñu wala nga wax ni loo def ci projet bi ñu cotiser fay la ko nga may ñu suñu jàmm lan la fii bu dee sacrifier ñëpp a sacrifier naam sacrifier yi bokkut ku nekk ak sa façon de sacrifice bi nga def waaye fii ñëpp a fi sacrifier tëdd di bañ a nelaw sax sacrifice la bu leen xeebal kenn sacrifice am
bu leen xeebal kenn sacrifice fii ñëpp a sacrifié ñëpp a ci jàpp projet bi ñëpp a ci jàpp te yéen mënu leen wax a wax ba génnee nit ñi ci projet bi ñu ngi si biir bu leen neexee ngeen ne patriote 2024 yeeg patriote 2025 ñooñu sonal ba xeex bi tàngee ngeen ko sonal moi je m'en fous waaye xeex bi ñun ñëpp a xeex quel que soit ku nekk na nga xeexee. Tu dois revoir ta communication. Ousmane Sonko, il doit être respecté. Parce que c'est un homme respectable. Il a sacrifié toute sa vie. Ousmane Sonko, lu mu daj ci ñun ñuy kën daju ko ñu rey ci njabootam 86 personnes. kon kooku dañ ko war a delloo njukkal. kooku dañ ko war a tàccu. kooku du ku ñuy xas. yoroo leen am prox ndoll ba ngeen di jox suñu noonu ba ñu fay aw di leen cuqi-cuqi démb ba tey ñu leen cuqi-cuqi ñii di leen taf. yéen ko def. yow Diop Taïf yaa ubbi baal bi je suis désolé de te le dire mais yow yaa ubbi baal bi. ngeen maandu ci patriote bu mer mën naa mer wax lu ko neex mais xolam Ousmane Sonko moo ci nekk c'est que loolu foofu opposition bi comprendre ko ñun bu ñu amee problème suñu biir di ko régler maandu leen ci te ngeen xam ne seen mbégte du yàgg ci ñun ndax ñun suñu diggante ak Ousmane Sonko suba ngoon la guddeeg bëccëg dara mënut a dox suñu diggante. Malgré tout on a des mots à dire ou bien on a un mot à dire bu fekkente ne dañoo am lu ñu naqaree dañ koy wax mais fa la ñu yema mën nañoo mer ñuuxu dóor ci taabal bi décaissé mais Ousmane Sonko balaa nga doon xam tey lañ gën a bëgg Ousmane Sonko nga laal ko wala mu woote manifestation balaa ngeen doon xam ne tey ñun Ousmane Sonko lañ bëgg moom lañ wóolu moom lañ yaakaar ñu woote manifestation donc ñun suñu problème bi yoonu Ousmane Sonko neew ci. te ñu naan damaa bàyyi yëpp yàlla xam gis naa booy Dakar benn vidéo mu ne daa bàyyi mais bàyyiwul booy dañoo mer rek et man je les comprends quoi parce que dañoo laal seen deret waaw booy man dama leen comprendre képp ko taxaw yuuxu dama lay comprendre parce que dañoo laal seen frère gis nga ñun mën nañoo rayante suñu biir mën nañoo waxante dëgg mais koo ci laal rek laal keneen ka ca des loolu mooy Pastef du parti Pastef leneen la lim doon kenn xamu ko. mën nañoo rayante suñu biir mën nañoo xuloo mais kenn du dem ñun on est des frères li ñu lee c'est autre chose bu leen fàtte ne dañoo am suñu frères yoo xam ne dañoo dee ci combat bi ñooñu boo xalaatee ñooñu boo bëggee bàyyi sax doo bàyyi c'est que nag opposition bi ñun loolu lañ mënta comprendre quoi ñun li ñu lee ak Pastef c'est autre chose dafa yaatu en fait. ay booy Dakar yeneen booy yëpp amul kenn ku ci bàyyi dañoo mel rek parce que nit ki moo nekk dund ak Macky Sall ay responsable am di la corrompre ngay dem manifestation man booy Dakar bi ma xam daraan dem Joal fu ne la daan dem booy Dakar bi ma xam dagg leen loolu yónnee ko booy Dakar bi ma daan dem daraan dem massification fii ba ay Joal di yëg ci ay cag-cag kooku su meree bàyyi ko rek kooku su meree da nga koy bàyyi rek seetaan ko mais day ñëwaat. demul fenn dafa am lu ko métti li ko métti mooy fereeram lañ jël tëj ko ci kaso gi waaye yéen ñëpp xam ngeen ne saaga Macky Sall saaga rek daganul mais Macky Sall lim de saaga gën a ndaw ci ay mbiram yàgg naa ko wax saaga du ma ko rafetlu tey du ma ko rafetlu sëga mais dama ne saaga Macky Sall dagan na xam nga li tax mu dagan Macky Sall bi koy état du Sénégal bi koy Abdoulaye Wade di jox réew mi mu ngi woon dette bi mu ngi ko bàyyi woon ci 3300 et quelques milliards. Macky Sall bi muy jox nguur gi bàyyi jomaay dette baa ngi toll ci 18 milliards 559 millions Macky Sall bi muy jox nguur gi bàyyi jomaay tëj na lu war a toll ci rey na lu war a toll ci 80 sénégalais ak ñaari gendarme yoo xam ne dañoo disparaître pour la première fois ci histoire politique du Sénégal Macky Sall bi muy jox nguur gi bàyyi jomaay boobu tëj na lu war a toll ci 2000 jeunes ñii dafa jël ñii ñoom leen pees lañ jël di kepp awra booy ba ñu ci bëri yàlla dafa dogal nekkatuñ góor nay massaw bu baax Alsane bu Sonko le chouchou de Pastef maa ngi koy massaw bu baax. ku def dara ci mbedd mi ak koo mënti doon bu doon Pape Ndongo la sama responsabilité ma toog fii ci kanamu écran bi wax loo xam ne waruma ko wax dañ may woo déglu ma. comme ni ñu wooyee Moustapha Diakhaté déglu ko sénégalais la comme ñëpp ni ñu wooyee Abdou Nguer déglu ko sénégalais la comme ñëpp ni ñu wooyee Assane Diouf tey jii mu ngi ci kaso bi sénégalais la comme ñëpp
justice bi képp ku mu soxla ak koo mën a doon dañ lay woo nga ñëw nga taxaw samay wax nëbbu ma ko li may wax mu ngi YouTube mu ngi Facebook daw ma ci ñaari salaamaaleykum Pape Ndongo bu démb ak bërki démb moo nekk bu tay bii nii waxewu ma ci panelu kenn ci sama panel laay waxe ay sénégalais la ñun ñëpp comme ñëpp kuy bañ ñu woo la ci yoon defal lu jub waxal lu jub falu ci réew nekk président ci réew wala nga ànd ak président taxul nga moom réew mi lii mooy dëgg ku mu neex ku mu naqari taxuñu moom réew mi dafa am ay ponk yu ko téye ñun ñooy woote jub ak jubal ak jubanti ñoo war a wone bon exemple ci réew mi ñun ñoo ko war a wone ñoo war a taxawal suñ taxaw xale bu ndaw bu ci nekk am métier demal nga liggéey yi ku ci yaakaar dara ci waxoon naa ko waxati ko fii man mi yaakaaruma ci benn ministre wala benn président wala benn DG barki Seydina Mohamed du caaxaan nit ki li koy teral moom moo koy liggéeyal boppam moo koy ñaqal boppam nguur yàggul dafay jeex chaque jour ma wax leen ko Abdou Diouf jaar na fi dem na Senghor jaar na fi dem na Abdoulaye Wade jaar na fi dem na Macky Sall jaar na fi dem na mais nit ki kay justice moo la soxla gunge leen ko mu dem wuy ji li daloon Assane Diouf bu ñu demee ñu wone li nga xamante ni mooy vidéo bi wan indi ay avocat yu ku xam maître Bamba Cissé xam ne bokk na ci avocat yi gën a xarañ ci Sénégal mën na ñëw indi vidéo bi teg ko ne nangam dat nangam la woon ak nangam contexte yi bokkul nangam ak nangam la wax ñu libéré ko ne ko demal nga ñibbi sa kër dégg ngeen ñu ne utal nañ ko ay document yoo xamante ni pour bu demee bu taxawee ci kanamu juge bi wala bu taxawee ñu bàyyi ko mu dem ñibbi këram mais nag jarul yenn wax yi ngay dégg ay nit naan Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinaa nangam tànn seen ndey en tant que ay patriote Ousmane Sonko li ngeen bëggoon mu dugal loxoom dugal ko ci justice bi Sonko mooy Diomaye jaar naa nañu defaraat suñu toogi ni te képp ku ci mer na nga sóoraale li ngay wax dañ koy enregistré li ngay wax ëllëg mën nañ la ko tegal nga am ci gàcce waaye nga gis ay nit toog Pastef leader yi Pastef fi kenn musu cee defal nit dara loolu caaxaan la laa wax ku ko wax ak koo mën a doon ci àdduna du dëgg ku nekk xam na ne bi booy di nekk ci kaso bi leader Pastef fi daan nañ leen taxawu ñoom nee na daan dajale ay millions di ko def ci booy yi Ousmane Sonko taxaw na fii ñu ne victime yi nga xamante ni ñoo ngi ci kaso yi jël ay xaru tabaski di ko jox seeni waajur nit du xalab démb kuy fàtte démb baaxoo Ousmane ak loo ko mën a waxal ci àdduna xam ngeen ne lii neexu ko te wax naa leen ko chaque jour njabootam la gën a bañ ci àdduna ku ko laal Ousmane Sonko mën nga ko saaga ndey ci télé doo gis mu réagir Ousmane Sonko mën nga ko wax lu nekk ci télé yeeg rajo yi doo gis mukk kanamam bi changé mukk ci àdduna Barthélemy Dias chaque jour ma jox leen exemple boobu noonu ci moom Barthélemy Dias toog na ci télé ci dem na TFM amul lu mu waxul Ousmane Sonko ne maag moom dina ma suul wala ma suul ko Ousmane tontuwu ko faalewu ko papaay Barthélemy Dias amul lu mu waxul Ousmane Sonko tontuwu ko faalewu ko dem Barthélemy Dias delluwaat ci Maïmouna Ndour Faye amul lu mu waxul Ousmane Sonko Ousmane ba léegi musu koo tontu mais bi mu demee Saint-Louis jàpp njabootu Ousmane Sonko mu leer na ñii ay patriote lañ mu dóor leen ay jaasi gaañ leen keroog bi tax Ousmane Sonko taxawee Tëngéej boo xalee xar kanamam keroog Ousmane wax na ba wax lu ëpp jóge fa départ ñëw kër Barthélemy Dias Ousmane Sonko ku laal njabootam rek la bañ mais pourtant wax nañu ko moom déclaré nañu lépp ci kanamu Sénégalais yëpp ñëpp di ko dégg mu ne lii ñuy def nii même bu doon benn mandat lañ ci am dinañ ci jubbanti réew mi léegi nag ñun ñoo war a taxaw xoolaat suñu toogaay kenn ci ñun bañ a wax loo xam ne dañ koy adressé Ousmane Sonko
suñu demee ba Abou Diallo toog li nga xamante ni mooy télé bi nga xamante ni mooy kër dofi naan Ousmane Sonko premier ministre boo xam ne day taxaw ak ay saagakat parce que ndax la image bu Macky Sall la ñu bëgg a jël jox ko Ousmane Sonko Macky Sall bi doon photo ak ñoom Kaliphone Sall ay awaskiti loolu la ñu bëgg a jël jox ko Ousmane Sonko léegi nag ñun ñoo ko war a daw lii mooy dëgg ku ko waxul mën ngaa soutenir doomu aadama bi waaye état bi bàyyi naa leen lan ngay bàyyee état lan ngay bàyyee état yow gaaw ngaa bàyyi di dangaa gaaw a bàyyi ci lan ngay bàyyi ndax ay nit woo nañ la ci justice yow da kañ nga jàpp ba ak kañ ngay bàyyi yow mbilim lacc rek nga ne sëy bi tas na ah lan ngay bàyyi loolu mooy jigéen bu sëy si tey suba teel nga xëy gis rek ne waa ji li ma waxoon yëpp dara du ci dëgg maa ngi ñibbi sama kër yaay te xamagoo dara li xew ci kër gi déedéet du noonu kaasal li ngay kaas mais toogal ci biir mbir doo ko xeex ba téye ko ci say loxo ba pare te nañu bàyyi kee moo xeex kii moo xeex kee moo xeex Jean moo xeex kenn amu fi mérite kenn ci ñun amu fi mérite ñi am mérite ñoo ngi tëdd ci biir bàmmeel yi ku mu neex ku mu naqari ñi am mérite ci ñun ñëpp a ngi ci biir bàmmeel yi tëdd fa ñooñu bakkan la ñu joxe kenn ci ñun joxewu fi bakkan kenn ci ñun deewu fi kenn ci ñun deewu fi ñi am mérite ci biir bàmmeel yi la ñu nekk ñooñu ñoo dee ku ciy ngand lu xoolal ñi nekk ci biir bàmmeel yi loolu gàcce la sax nga ànd ak ay nit ñooñu dee tëdd ci bàmmeel ngay wax ay problème mu noo da man bàyyi naa def naa nii def naa lee waaye am na loo xam ne sax gàcce la kaasal li ngay kaas ci biir kër gi ay nit dañuy bokk ndey xoolal ndey ak bàyyi bokk benn ween bu ñu nàmp mais dañuy jote ci seen biir kër terewul bu lekk bu ndab bi tegee ñëpp dañuy dugal ci seen loxo kenn ku nekk jël ci sa wërsëg mais non léegi damay dem ànd ak Macky Sall yow Macky Sall nga doon xeex ne moo gën a yées ci réew mi dem ànd ak Macky Sall lan lay wàññi ñi tous naada. cybersécurité Adama Fall dañ koo convoqué suba cybersécurité suba 10h kenn waaye Adama Fall moom saa yu ñu ko woowee ñëpp xam na ne musiba tax ñu woo ko wax musiba tax ñu woo ko ak tuuma yu mu tegu fenn te bu demee ay jooy la fay nekk ba nu bàyyiwaat ko mu ñibbi naan damaa jégaloo damaa juum ak noonu la fay de wax Adama Fall mooy nit ku ñàkk jom koo xamante ni maanaam bu toogee ci télé mooy raw gaynde waaye day mel ni gaynde buy fenal nit waaye bu demee ci kanamu enquêteurs yi day mel ni muus di jooy ponkal mu toll ni moom suba nag woonan ko cybersécurité moom Adama Fall mi 10h incha allah instant yi kay amatul baale moom wax dëgg yàlla lii nag lan mën a ñun patriote nag ci lii nag lañuy commencé nag actuellement nii nag di teg nit ñi pression di teg ñi nga xamante ñoo nekk ci wàllum yoon pression comme que ñun suñuy nit duñ leen baal dara ñoom tamit seeni nit buñ leen baal dara buñ waxee wala ñu def lu ñu war a def na leen teg ci yoon comme ñi ñuy tege ci yoon. tey ginnaaw bi ñu defee démb si guddi garde à vue Azoura ak Kairé tey dañ ña dem ñu yóbbu leen parquet bi ñu leen yóbbee parquet nag def nañ leen mandat de dépôt waaye jeudi incha allah lañ ñaa jugé ba kenn des nañ dem soutenir suñu ay frères ndax foofu lañ leen yóbbu pour mën a juger leen en flagrant délit may ñaanaat suñu mbokk patriotes yi rek ñu ànd ak dal ànd ak yar te it muñalante parce que ku nekk dax yor ab xalaatam ak gis-gisam te yàlla ni mu bindee loxo yi ñu uute baaraam yi noonu la nit ñi uutee waaye nañuy nangu aussi parfois di déggalante tey muñalante ku déggal moroomam léppay rien dara man samay wax neexul ku mu neex ku mu naqari da ngay zappé nga dem nga seetaani leneen li ma gëm laay wax Pape Ndongo bu démb bëy bu bërki démb dara du changé ci moom ci lii laa nekkoon ci laay nekk xam nga la moo koy dindi biir bàmmeel maa gën a dëgër bopp lu yàlla bind ci kaw suuf waaye duma ànd ak nit ci lu dul dëgg ak koo mën a doon ci àdduna te li ma gëm laay wax su ma demoon ba àdduna bi yëpp bàyyi ma dese ak yàlla kese waaye daf may gëm ne su ma tëddee ci sama bàmmeel bii damay tëdd nelaw tàlli loolu laa gëm
nañu defaraat toogi ni lu waay di wootee moom moo ko war a njëkkan wuyoo mais bari na ci ñoo xamante ni ci la ñuy génne seeni règlement de compte démb da ngay déglu yenn panel yi rek nga am gàcce nga am kersa pourtant am na fi ñoo xamante ni démb déglu naa leen sama àddina dafa tukki ñoom ñoo doon topp ñoo live laa la wax toog naa ci seen live laa la wax toog naa ci seen live ñuy wax Kayre yow ay làmmiñu daaru ay ñoom Njaay Tuuba ay Azoura Fall dem leen ngeen liggéey yi ngeen bàyyi ministre yi ngeen di topp barki Seydina Mohamed moo ngi fii ci live bi di ma dégg def na live ba tàyyi di dal ci kaw booy yi mais xaj na dafa am benn mer bu mu mere gouvernement bi démb bi ñuy nekkee ci problème mu daw ne day daw ñu koy tuddee changé benn veste bi mu soloon taf summi ko solaat beneen ne day défendre ñii naan damay taxam damay jàkkaarloog état bi loo leen mënal loo mën ci ñoom dangaa mën a wax ba ñu wàcc yàlla mooy fal ku mu wax ne da ngay jeexal nguur googu kenn mënu koo yokk gis nga nguur ak bakkan ñooyam barki Seydina Mohamed Macky Sall jéem na pour yokk suñuy élection fii ba décembre mais avancé wul parce que nag réussiru ko yàlla moo bëggoon mu yem foofu fi yàlla bëgg mu yem fa la yem taj xammee leen loolu Ousmane Sonko dafa gëm yàlla ba pare wóolu ko nguur nit ñëpp force laa la wax force bi ñii di falu woote la yàlla moo woo ñëpp ñi ci war a bokk war a voter Ousmane Sonko dañ koy voter bu jeexee nag ñi ci war yàlla day dindi xolu ñooñu ñëpp ci Ousmane Sonko amul kenn kuy dem di ko voter li déedéet bëggatoo bàyyi nga ndax yàlla moo ba tax boo bëgg mu jeex moog wërsëg ñoo yem maa xàllaa loolu amu leen dégg bi te du ngeen ko mën a dégg ku yaakaar ne yow la da ngay tëj robinet bi karaj ndox mi dootul xelli yàlla la nañu defaraat suñuy comportement nit mën na mer mais bu meree mu ànd ak sagoom contrôler boppam xool li muy wax mais boo meree wax sa musiba ba pare boo demee tëdd sa kër mu leer na la yow mii li nga wax tey ëpp na après nan nga ciy retourné waatee te nañu def te yàlla tax dañ doon def amul kenn ki fi bëgg poste amul kenn ku bëgg ñu fal la bu ñu defee yenn yi dafay nuroog ñun liñ doon woote démb ak bërki démb du dëgg ci ñun ba pare teg ci kenn du ko wax man de Pape Ndongo li mu gëm laay wax fii kenn duma ci dindi kuy jël ci suuf nag maa la xay wax ba mu leer ay explication ak Sambata Ndiaye ak Demba Diop soxlawuma leer na nañ